wéyal suñu waxtaan ci njiital jëwrin Mohamed. kon mu mel ni bu ñu amaatee bés bu mel ni muy 14 mars 2026 mu dëppook ñeenti at ci bi nu ko sëriñ bi joxe booba ba léegi ñuy dox ci ndigalu sëriñ bi ba bés bi dellu si waat tey am loo xam ni képp ku bokk ci yoonu murit wala sax ku bokk ci lislaam waroon nga ko bàyyi xel ñu waroon ko njëkki ci waxtaan wi muy sunu sëriñ sunu yaakaar di borom xam-xam bu ñépp xam ndaw ñi mujjee juddu te bëgg xam-xam ñépp jariñu nañ ci moom muy sëriñ Sam Mbaye radiyallahu anhum mu mel ni ci bis bii di 14 mars 1998 ci la génnoon àdduna tey nekkaat 14 mars 2026 su ma juumul mu nekk 28 ans kon war na yell na ñu tudd ko te fasaale ko xam naa kaamil bi ñu doon jàng sànq bu sëriñ bi jàng xatmu bi ñu yéene waale ko ci waaye it ak ku xejj ci yoonu murit koo xam ni kuy gëstu ci xasida yi xam nga ko muy sëriñ Moustapha Xasaayit bokk ci waa kër Cheikh Abdoulaye borom dër bi kon si Amadou Mbaye ñoo ngi la koy jaale bu baax ndax sa wasila la ñoo ngi ànd ak yow tiis wi di la masaw bu baax a baax kon mu mel ni xasiida ak Taysirul Asir dañuy wax dafa bokk ci xasiida yi sëriñ bi mujjee bind ndax sëriñ bi mi ngi ko bindee njaareem sëriñ bi mu ko bindee it am na yu bare yoo xam ne xew na ci li ci jëkk rek mooy fu ngeen musee dégg ba fu ngeen musee gis xasida gu ñuy takkal ab néeg di ko wutal ab lal di ko laxas mu mel ni liir buy door a judd su ma juumul ci sama gëstu bu gàtt ci Taysirul Asir rek la mos a amee te noonu la ko Sëñ Isaa Jenn def beneen bi ci topp muy xasida goo xam ni sëriñ bi dañu koo jox ngir ñu koy jàngee xatmub alquran waaye sëriñ bi digal lu ci aw njàngin ci biir njàngin woowu lañ bëgg a dugg tuuti rek tombeek waxtu julli wi jot ñu soog a xuus nag ci biir bëyiti xasida gi bañ xam ni ñun Sëñ Tuubaa sédd nañu cër Sëñ Muntaxa firndeel na ko kon ñun waa Taysir li daloon saxaaba yi ci rasulullahi waaye li dal Sëñ Tuubaa ci rasulullahi dal ku mel ni Cheikh Ibra Fall Lamp ba ci ay maam Thierno Cheikh Anta Gaawaan Sëñ Mandumbe Xambaan ci Seexul Xadim ñun loolu moo ñu war a dal ñun waa Taysirul Asir ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa ndax li Sëñ Tuubaa jël teg ko préparé ko Cheikh Mouhamadul Muntaqa jël ko teg ko ci loxol Taysirul Asir muy tuddee leen jàpp ndal lu jafe ak li nekk ci biir xasida gi yépp buñ ci xuusee mu mel ni xasida gi dañoo wax ni nin ciy jàngee xatmo da ngay jàng yàllaahu yaa man laa ilaha gayruhu yaa man ataani duuna sarrin xayruhu soo ko jàngee ba agsi ci wa alihi wa sahbihi wa li yahëb bi xaqi yusuf al muna bila rëhëb diggante boobu soo ko xoolee 51 bayit la danga koy jàng
jàng li nga mën a jàng ci alxuraan ak nu mën a toll ci gàttal ndax am na ñuy jàng ñaar fukki sib am ñuy def fukk ak juróom am ñuy def fukk am ñoo xam sax ñett la ñuy def ça dépend ci nit ki li mu mën boo paree nga tëjewaat ko diggante boobu noonu booy jàngaat boo liggéey da ngay tàmbalee salli wa sallimana yaa musawwiru ala lasi bihi atatna suwaru ba agsi ci wa alihi wa sahbihi wal muminin wansur alayya barakatil muminun moom it su ngeen ko xoolee 51 bayit la soo jàngee ba noppi danga koy jàngaat booy jàngaat nga tàmbalee wasalli yaa rafiu wal tusallimi ala lasi bihi mahawta alami ba agsi ci bi xaqi daawuda wa xaqi sumari safi wa karrim yaa karimul xumuri loolu su ngeen ko xoolee 49 bayit la diggante boobu 49 bayit la soo jàngee ba egg nga jàngaat ko boo liggéey booy jàngaat nga def wasalli yaa xasibu yaa jalilu ala lazin qaada lahu tajlilu ba agsi ci wasra biha sudura man taallamu sarxan bihi laa taxtarihim sulamu bu ngeen xoolee diggante boobu 52 bayit la nga jàngaat ko su ëllëgee nga dem ci wasalli yaa moohi salaatan bi salaam ala lasi jaa bi ahsanil kalaam ba àgg ci wa alihi wa sahbihi wa bi duha bi jaddidan manhajahu mutaddiha diggante boobu su ngeen ko xoolee 49 bayit la nga jàngaat su ëllëgee nga dem bi sarxi wa tiini wa suuratil alaq salli ala fatihi maa xablun xalaq ba àgg ci bi kulli xarfin min tihil xuruf busaaratan yanmu biha maarufi xasida gi daal di jeex loolu su ngeen ko xoolee 43 bayit la ñaari 51 moo ci ñëw ñaari 49 ñëw ci 52 ñëw ci 43 ñëw ci su ngeen ko xoolee da leen di jox 295 bayit kon xasida Taysirul Asir 295 bayit la kon noonu lañ ciy jàngee xatmo mu mel ni it xasida la goo xam ni sëriñ bi daf cee tënk kaamilu alquran waaye sëriñ bi daf cee tënk ndigali yàlla yi sëriñ bi daf ciy tagg yàlla sëriñ bi daf ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi daf ci sant yàlla ci li ko yàlla defal moom Sëriñ Tuubaa kon mën ngaa wax xasida ak tagg la xasida ak ñaan la waaye xasida it julli la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye xasida ak sant la sant te la in sakartum la asidanakum wala in kafartum in azabi la sadid beneen aaya bi nee na faskuruni askurkum waskuruli wala takfuruni kon sant moom nekk na lu mënul ñàkk ci nit ki ndax ku santul nit sax doo sant yàlla kon ñun dañoo war a santaat Sëriñ Tuubaa bu baax ci li mu nu defal moo tax sëriñ bi jox nu ko ngir ñu koy xat moo ndax am na yum nu njëkkoon a jox muy ñaari iqra xasida iqra sëriñ bi joxe woon na ko ngir ñu koy xat moo
waaye bi mu nekkee njaareem bind Taysirul Asir joxe ci ndigal ngir ñu koy xatmoo amaatul beneen xasida ci li ñu gëstu bu sëriñ bi joxee ndigal ne nañ koy xatmoo bu dul Taysirul Asir lii ma ci wax sànq nag aw yoon la ci waaye soxna su baax ku ñëpp xam wala ñu bari muy soxna Aysatu Gaawaan moom dafa wax ni da ngay jàng Fatiha rek jàng xasida gi ba mu jeex nga jàngale nga man ci alxuraan àgg na ci sax ni ku jàng Fatihatul kitab niñ ko war a jàngee jàng xasida ak Taysirul Asir ba mu jeex am nga yoolu ku jàng kaamilu alxuraan bi yëpp. kon jàpp ndal gi ñuy wax ci Sëñ Tuubaa saa su nekk Sëñ Tuubaa defal nañu ko ñun waa Taysir 114 zaar yi nekk ci biir alxuraan tàmbulee Fatiha Baqara Ali Imran Nisaa Maida ba ñëw Lixlaas Faalaxi Minal Jinnati wan Naas yëpp sëriñ bi tënk na ko ci biir xasida gi moo tax sànq bi ngeen koy jàng di ko tijjee sama xol bi daa mel ni galaas ndax li ko sabab mooy ñeenti at maa ngi nekk ci daara Taysirul Asir di doog a dégg waa Taysir daaj Taysir ba mu jeex dama jàppoon ne mënuñu ko buñ ko mënul woon gàcce lay doon ci ñun waaye alhamdulillahi rabbil alamin te ni ngeen ko tasee jàngee ko noonu sunu soxna yii sa guddi ajjuma noonu lañ koy tasee di ko durus góor yàlla it sa guddi ajjuma ñu durus ci 11 li ko sabab nag ndigal la lu bàyyi ko kër sëñ Mor Faasa Baaxum maamaat ci cant bu baax muy sëriñ Xaadim Baaxum di kilifa ci ñun di wasila ci ñun sëriñ bi boole woon nag moom ni ñu mooy seen baay lu ngeen di wax di leen ko wax ak moom waa Taysir ñëw fa siyaare si sëriñ Seex Baaxum xalifab sëñ Mor Faasa mu yëkkati ko jox leen ci ndigalul ñu koy jàng ngir daara ji gën a avancé waaye gën a tënku ci Sëñ Tuubaa te loolu li may wax saa su nekk balay sa mii dinaa bàkku ci kanamam ndax ku am ku mel ni Seexul Xadim ab sëtam toog di la diglu ngay waxtaane xasida ak Taysirul Asir ndam féetewu ko kaw tam gën noo xam li ñuy wax ci xasida gi waaye balay sa luy mbóot ci xasida gi bëgg nañ nga ñaanal nu suñ borom gën koo def ci waa daayira Taysirul Asir ndax kat yéen seen maam moo wax lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu xara wa inni ahmadu la sëñ Tuubaa doon def ba ni day ñaan suñ borom mu wutal ko ay sët yu yeesalaat aw yoonam loolu sëñ Muhammadul Muntaxa doy na ci firnde dafay toogal Seexul Xadim rek mais sëñ Mbàkke Madina mii doy na ci firnde ndax surtout sëñ Baara la te sëñ Baara moo nekkoon borom rekk dey nga xam ne bu bëggee joxañ dara mu tàkk su ko joxañee loola tàkk moom mu nekk surtout sëñ Baara kon la sëñ Tuubaa ñaanoon ni day ñaan yàlla suñ borom mu may ko ay sët yu yeesalaat aw yoonam ñoom ci loolu lañ nekk kon balay sa dañ lay ñaan nga ñaanal waa Taysirul Asir li sëriñ bi digge ci xasida gi yëpp ñu taseeg moom kon xam naa waxtu wi jot na foofu la ñuy daanee la suñu kàddu buñ jullee ba pare nag doo ko xuus ci biir bayiti xasida gi ba ngeen gën a xam xasida gi mooy lan ndax xam naa daa mel ni li ñu may ci temps bariwul waaye ñu tënk ko rek yaa ko fa wërsëgale yow mi nga xam ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci laay wommatee borom xam-xam yi fan laa leen jëme ila siratil mustaqim dama leen jëlee ci yoonu yàlla wu gën a jub yóbbu leen ba egg ci yàlla suñu borom ci rasulullahi ci la Sëriñ Tuubaa di wommetee yàlla waaye yàlla tabbi ci biir Sëriñ Tuubaa te loolu lu neex a ràññeele la ndax suñu borom mën naa tabbi ci jëmmi doomu aadama ju nekk ñun ñii toog di wax li ñuy wax jëmmi suñ borom la waaye du suñu mën a wax wala suñu njàng wala suñu fit wala suñu xam-xam coobare yàlla la yàlla wàcce lenn ci moom ci ñun ñu mën ko jàllale kon dafa mel ni li ñu joxoon ci temps daa mel ni xaw naa jige
mu mel ni kon dafa am loo xam ni mi ngi ci li ma noté waaye duñ ko jàllale dañ koy bàyyi ak sëriñ bi ndax li tax ñu koy bàyyi ak sëriñ bi mooy am na lu mu ci jot a junj sànq te moom mu yëkkati ko ci kàddoom mbooloo mi dégg ko ci lay ëppee tawféex ci man ndax kàddoom moo gën a jege Sëriñ Tuubaa kàddoom moo gën a jege Rasulullaay kàddoom moo gën a jege suñu borom loolu la yàlla def yàllaa ko tànn boole ko ci askanu Seexul Xadiim mu bokk ci waa kër Seex Mahamadou Lamine Baara kon moo nu gën a jege suñu borom kon mu wax mbooloo mi di ko dégg xam ni lii la sëriñ bi wax ci xasida gi loolu day nekk tawféex ci ñun ñu koy dégg ñëpp moo tax loolu dama ci dugg muy turi asmaullahil husna yi sëriñ bi yaa ci yaatal waaye tamit ñu bàyyi xel ne xasida gi jàng nañ ko am na solo lool ñu ngi koy durus am na solo lool waaye dañ ko war a mokkal te mokkal ko jëfewul ci ñun waa Taysirul Asir man mii di yor micro bi di wax ak yéen li ma mën a waat Seexul Xadim Taysirul Asir fii laa commencé jànge ci daara Taysirul Asir fii laa commencé bokku doon ci xasida yi may jàng waaye kam ko tënku naa ci mbooloo moo xam ni Sëñ Tuubaa leen tudde Taysirul Asir loolu farata la ci ñun force la de ku bokk ci daara ji te mokkaloo ko nag sa affaire la sa digg ak Sëñ Tuubaa la waaye Sëñ Tuubaa mënu laa tuddee Taysir nga bokk Taysirul Asir te mënoo ci xasida gi dara soo ko mokkalu da nga ko war a miin ba foo toll mën koo jàng kenn ku ne xasida gën la tudde war nga caa def ab liggéey ndax Sëñ Tuubaa dañoo booleeg jëmm joo xam ne jëmm ju doy waar la muy jëmmi Taysirul Asir moom lañu Sëñ Tuubaa booleel mu nekk nag loo xam ne buñ ko xamoon dañ koy gën a wormaal gën ko màggal jitaay buñ tajee moom rek lañu war di jàng xanaa buñ ko jàngee ci lim ñun soxla ba pare door a tas yeneen xasida yi ngir barkeeloo ko waaye ñun Taysir lañu sëriñ bi féetaleel te xam nañ ko nag kon nag foofu la ñuy daanee suñu kàddu ndax li ñu desee ci temps bëriwul xam naa liñ ci tënk lépp li olof naa li duuf ci ndawal gi xajul ci cin li moo nu ci dal waaye du ñàkk ñu koy jàllale ci guddi ajjuma yi ndax dafa mel ni waxtaan wi ñu ci tënkoon daaw waroon koo def temps bi moo nu jàppoon ba defuñu ko te ba léegi nii may waxe yow waxtaan woowu waxtaanee guñ ko atum yàlla kon ku ne xam na ni waa Taysirul Asir tënku nañ tënku ba tax na yow li ngay tënk ci bis yi war koo def sax doo mën a matale lépp te li koy waral mooy temps bi ngay jël day jeex moo tax sànq Mbàkke maa ngi naa la ñoom seenum liggéey yemut ci ay bis wala ay waxtu déedéet chaque minute la chaque minute ñoo ngi ci Sëñ Tuubaa loolu la ñu yàlla cërale kon xasida gi moo gën a kawe lépp ndax sëriñ bee ko wax seytaane it daa génn ci xasida gi amul tarjumaan ci tàmbali bi amu ko ci fin bi danga naan mintihil xuruuf rek xasida gi jeex wax nañu it ñenn ñi dañ ne Sëriñ Tuubaa da ko bind ba foofu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko doy na mu yemale ko fi am na ñu nit ni Sëriñ Tuubaa da ko bind ba foofu subhaana rabbika rabbil izzati ji ci asafura ci commencement bi li tax andiwul tarjumaan ji Sëñ Tuubaa day def saa buy bind xasida lu ci ëpp day wax a'uuzu billahi mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim seytaane daa wax Sëñ Tuubaa ni ko bu ma tuddati maandul ci man ba ma génn naa ci yow moo sabab xasida gi amul tarjumaan kon ñun waa Taysirul Asir buñ tënkoo ci Sëñ Tuubaa te muy dëgg ci ñun dañuy jàpp ni seytaane génn na ci ñun ndax Sëñ Tuubaa ko fàggu duma ci sori nag ndax xiir gi ma xiir ci xasida gi waaye xiir gi ma xiir ci mbooloo mi ngir bokk ak ñoom pas-pas ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ndax ñun liggéeyal Sëñ Tuubaa la ñu xam buñ ko gisul ci ñoom seet ñeneen ñun ko liggéeyale waaye alhamdulillah 2022 bañ fi tàbbee ba tey saa bu ñu xëyee di gën a dooleeku ci Sëñ Tuubaa di gën a yéemu ci Sëñ Tuubaa te mbooloo mi ñu àndal ñoo tax Mbàkke nag tey dinaa jël na sëñ Mor Faasa defoon ak suñu blaat te boobu mooy xalifa Sëñ Tuubaa dinaa jëlit na sama way jur sëñ Mut Baaxum
defoon ak suñu laat te mooy taawub sëñ Mor Faasa Baaxum sëñ Modou Baaxum mooy taawub sëñ Mor Faasa borom léppay baax man maay caatum sëñ Modou Baaxum sëñ bi tuddee ma sëriñ Abo Mbàkke caatum sëñ Modou Mamoun ak soxna May Kubra magi sëñ Abdou Khadir am caatam la ma sëriñ bi tuddee kon du ma ñëwee di liggéey ci Taysirul Asir te bokk Daaru Baaxum ak Daaru Salaam dinaa ko wax ñëpp dégg ko ndax sëñ Mor Faas dañ ragal péete day xañe wërsëg te man ragaluma péete buñ may rey ci sëñ Tuubaa damay sant ndax damay xam ne ci jihaad laa faatoo moo tax sëñ Tuubaa lu ma ci dégg bëgg naa lu ma ci gis bëgg naa waaye ndokk luy ànd ak lu dal luy dal ku ànd ak lu dal kuy ànd ak sëñ Tuubaa loola yàlla na ma dal lépp luy dal ku ànd ak sëñ Tuubaa rek man yàlla na ma dal bëgg naa waaye nay ci biir sëñ Tuubaa ndax sëñ Mor Mbay Siise noonu na looy doonal loolu sëñ Tuubaa boo doon xaj sax doonal xajub sëriñ Tuubaa doon ab xaj kër sëñ Tuubaa moo gën nekk wàllu yu feneen loolu la sëñ Mor Mbay Siise wax doon ab xaj kër sëñ Tuubaa moo gën doon wàllu yu feneen kon sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon waaye suñu laat daa gane si sëñ Mor Faasa de sëñ Mor Faasa téye ko micro laa yor di wax nag sëñ Mor Faasa da koo téye ni ko da ngay fanaan sëñ Blaat nee na du fanaan sëñ Mor Faasa daa téye daa mari sëñ Tuubaa sëñ Blaat da koo téye bu sëfoor bi taalee du tàkk dëkk bu ñuy wax daaree bépp ci ginnaaw daaru ngeer diggam ak Daaru Baaxum mat na 10 kilomètres daanaka foofu la tooli sëñ Mor Faasa yi ne sëñ Blaat ne sëfoor bi kon wàcceel bagage yi te ñëw ñu xéewlu te lal panaan mu fanaan ba asamaan set sëñ Mor Faasa woo sëfoor bi ni ko demal taal def na nga daan def sëfoor bi dem taal oto bi tàkk sëñ Blaat ne ko yaa ko téye woon ñoom dañoo joxante woonub cër waaye ku toll ni doomi sëñ Tuubaa di defanteeg doomi sëñ Góora Baaxum loolu leneen la sama waajur sëñ Mor Faasa sëñ Moodu Baaxum nag sëñ Blaat da koo woolu mu ñëw mu am lu mu koy tere sëñ bi ni ko du ma ko ba mu ne ko lu tax doo ko ba mu ne ko sëñ Mor Faasa ma jur ba mu juree la ko yàlla dogaloon ci man damay doomi sëñ Mor Faasa daan ni ko li nga may tere du ma ko ba ndigal la mu tënku ba tax na bàyyiwul loolee ko sëriñ bi bàyyiwu ko muy la mu nekk te mu nekk lu wér ci moom day waxi micro moo tax am na wax bëgguma ko tudd dëggu ko mu am ba jàkkaarloo xalifab sëñ Tuubaa ni ko li nga ma wax du ma ko def ndax yàlla ma ko teg su ma ko yàlla tegul woon du sotti mu ne ko nu la ko yàlla tegee mu ne ko yàlla moo ma jaarale ci sëñ Mor Faasa mu jur ma kon yàllaa ma teg natt bi ma tegoo waaye xam nga lu ma lay wax yàlla moo ma teg ma doon taalibe sëñ Gaawaan te juddoo ci kër sëñ Mor Faasa waaye yàllaa ma booleeg Taysirul Asir lu ma ci dal rek bëgg naa yàllaa ma ko nattoo ndax bëgg naa sëñ Tuubaa te du ma ci dellu ginnaaw li tax ma lay sas mbooloo mii toog li may wax ñoom xam nañ ko seen jëmm moo ma gënal sama jëmm seenu yokkute mooy sama yokkute seenu sàmm mooy sama sàmm ma bëgg nga boole leen nas leen ci buumug sëñ Tuubaa gi ñuy wax buumug yàlla gi ñuy wax alxurwatul wusqa su ma juumu sax sëriñ bi tudd na ko ci biir Taysirul Asir ñu jàpp ci buum googu ndax buum googu lu mu sew du dagg lu mu sew sew du dagg yàlla defal leen gudd fan ko ànd ak wér ñu nekk taalibey sëñ Tuubaa yu dëggal te buñ gis li ñuy jëf ndax ku gis li ngay jëf perte nga àdduna ngay fayeeku mais doo fayeeku yowmal xiyaam waaw te mbooloo mi ci loolu lañ tënku ma lay sas nag ngir lan sa maama defar sama maam sëñ Mor nga ñëw ñu bokkaatub jitaay sañ na maa dagaan sañ na maa ñaan nga ñaanal mbooloo mi ñu am jàmm te mucc te am xéewal dama cee soxla ay milliardaire soxla ci ay millionnaire te billaahi barki Seexul Xadim ak waxtu wii xam naa ne man nga ko am nga ko te boo ñu ko defalee dinañ ko am millionnaire laa ci soxla ak milliardaire ndax ñoom seen lépp Sëñ Tuubaa lañ koy delloo gis nga ñaari bis yi yaa ko teewee le 12 ak le 14 benn bis a dox seen diggante taxul seen pas-pas wàññeeku taxul seen xel dellu ginnaaw taxul seen xol ñox-ñoxi taxul ñu ñàkk yëkkati seen loxo di ko joxe te joxe dafa sax ci xol te bu ñu amul alale Sëñ Tuubaa dinañ bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa yéene lañ koy defee waaye su boobaa dara du mat
xanaa Sëñ Tuubaa fay leen yéene te damaa bëgg Sëñ Tuubaa fay leen yéene fay leen saayir dama bëgg mu fay leen yéene ba pare fay leen saayir ndax jàng nañ innama a'maalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa waaye dama bëgg nag balay sa Taysirul Asir nga xam ne daa lëkkaloog sama bayit ba muy yasir lakum bihi lazi ta'azzara fa kullu ma yasartuhu tayassara nga jël baatum mun naa alal qaari isil xuruufi bi maa yafuuqu dhanna min maxruuf mbooloo mi am lañ bëgg mu mel ni su ngeen xoolee commencement bi nga xam ni foofu la xasida gi commencé nga xam ni mboolem bayit booy tudd ngir tawxiid rek sëriñ bi tudd na ko ci commencement bi ndax sëriñ bi dafa wax ni yallaahu yaa man laa ilaha xayruhu yaa man ataani duuna sarrin xayruhu mu ni maa ngi woo suñu borom mi nga xam ni amul benn buur bu dul moom moom mi nga xam ni lépp loo xam ne rek aw yiw la suñ borom moo ma ko defal waaye suñ borom dàqal na ma lépp loo xam ni aw ay la mu mel ni njariñ loolu benn bayit bi tënk rek doyoon na sëkk doy na sëkk aw yiw kon ku ànd ak Serigne Touba te muy dëgg ci yow da ngay mucc ci loo xam ne da lay lor te da ngay am ay xéewal ku ànd ak Serigne Touba te muy dëgg ci yow da ngay mucc ci ay lor te da ngay am ay xéewal da ngay am yiw ndax xasida ak Taysirul Asir ba tey su ngeen demee ci biir xasida gi dafa mel ni soxna Fatou Niang tudd na ko sànq ci biir muy bi xayri afatin wa xayri kadari yaasal qadaa'i wal wara wal xadari Sëriñ Tuubaa moo ngi ñaan suñu borom ci barkeb Ali Imran mu yaatalal ko adduna ak alaxira ndax fii la wax ak fa ñu jëm ci lu dul loo xam ni day ànd ak lor ak nëx-nëx na doon fajuk aajo di borom yàlla yow mi nga xam yaay borom mbindeef yi di borom dogal yi defal ma loolu Taysiir ku koy jàng ci fatxu gu ànd ak mbégte ci ngay nekk fatxu mooy ubbeeku goo xam day ànd ak mbégte ndax Sëriñ Tuubaa da ko cee wax waliyahab bi suratil anfaali fathan mubassiran bila iqfaali kon kuy jàng Taysirul Asir da ngay am ubbiku gu ànd ak mbégte fatku goo xam ne day ànd ak mbégte te du tëju mukk nag maanaam boo xësee ànd ak Sëñ Tuubaa su la suñ borom defalee fatxu dootu tëju buntu boobu dootu tëju mukk nga xam ni bayit bi boo koy wax di wuti dara loolu moom danga koy am su fekkee sa digg ak Sëriñ Tuubaa lu wir la ngay wuti dara del baamu waliyahab bi suratil anfaali
fathan mubashiran bila ixfaali nga xool sa digg ak sëñ Tuubaa boo demee amoo bay boo nga jaayantewaat te xam ne am na lu des sa digg ak sëriñ bi. beneen bi ci topp maanaam sa wërsëg day yomb lool ndax xasida gi dafa boole tagg ak duwaa muy ñaan ak turi asmaullahi l husna yi yépp sëriñ bi da ko dugal ci biir ak saari alquran yi kon dafa tagg turi yàlla tagg kaamil bi tagg it maanaam moom sëriñ Tuubaa li ko suñu borom defal nga xam ni léppam mu'jiza la waaw xasida Taysirul Asir moom mënta weesu mu'jiza mu mel ni su ngeen demee ci wajaal tawali fii ilallahi ahab min xayriha yaa xayra malikin yuhab defal samay taalif mu doon li nga xam ni moom nga gën a bëgg ci lu dul moom nga xam ni kon xasida ak Sëriñ Tuubaa la yàlla gën a bëgg ci lu dul moom na loolu Sëriñ Tuubaa ñaan wajaal tawali fii ilallahi ahab mbindum Sëriñ Tuubaa la min xayriha yaa xayra malikin yuhab kon mbindum sëriñ bi la yàlla gën a bëgg ci lu dul moom te loolu doyoon na sëkk waaye mu ne fii alihi wa sahbihi wal tox ni nii xan bidaain bikka wa moohi sunani Sëriñ Tuuba moo ñaan lépp loo xam ni ma nga ca rek moom Sëriñ Tuuba bidaa génn na ca kon Sëriñ Tuuba lu mu nekk ngërëmul yàlla la lu mu nekk rek sunna rasulullaahi la ndax lépp lu mu nekk bidaa génn na ca kon Sëriñ Tuuba ñun war nañ cee bàyyi xel bu baax ndax Sëriñ Tuuba dafa doonoon kuy dund sunna rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni ba tey bayit bii rek tawxiid la lépp lu may def maanaam bidaa génn na ci lu jafe di jëf loo xam ne bidaa nekku ci demaan na ba ni wal takfina bi xaqi suratil falaq wa suratin naasi asa yaa man xalaq dajale na mboolem luy lor maanaam suñu borom dajale na ko sànni ko ci lu dul wàkke Sëriñ Tuubaa mboolem lor rek loo xam ne ci nit ñi lay bàyyi ko Sëriñ Tuubaa fàggul na nit ñi képp koo xam ne yaa ngi jàng Taysirul Asir Sëriñ Tuubaa fàggul na la nga jàng Taysir muy daw ci yow lu mat a bàyyi xel la Taysirul Asir Sëriñ Tuubaa fàggul la ko nga di ko jàng kon dañoo war a sant Sëriñ Tuubaa bu baax ndax bi mu ne bi kulli xarfin min tihil xuruf busharatan yanmu biha maarufi loolu moom dafa nekk loo xam ne xel sax bu ngay xalaat lee mu weddi borom Tuubaa ndax bépp xaraf bu nit di jàng rek na gën a kawe na ko maanaam sama araf yi nekk ci biir Taysirul Asir na gën a kawe mboolem téere bu fi mus a jaar mboolem téere bu fi mus a jaar rek na ko sama araf yi gën a kawe ba aadama wàccee ak léegi mboolem araf wu waay mas a bind na ko benn araf ci Taysirul Asir féete kaw benn araf la wax te benn araf mooy tey comme yàllaahu yaa man laa ilaaha xayruhu nga jël baatu yaa bi kese mu gën a kawe mboolem araf wu doomu aadama di bind kon da nga ciy déggee ni xasida ak Taysirul Asir lu dul alxuraan gënu koo kawe
bu saaratan yan mu biha maarufi jooju dafa wax ne nga defal ma ci nga defal ma ko mbég kon fi mu ko ubbee ak fi mu ko tëjee moom sëriñ bi ñaari mbir yu doy waar la Taysiir day defar ku umu mooy ku munta am dara Taysiirul Asiir da koy defar Taysiirul Asiir day defar ku ñàkk ku munta am ndax ak ñàkk xaw na ñoo wuute Taysiirul Asiir day defar ku néew doole may ko kattan Taysiirul Asiir day defar ku tële ku lot Taysiirul Asiir day defar ñàkk xorom ci nit ñàkk xorom ci doomu aadama Taysiir da koy defar da koy saafara ba nga mën a am xorom te xam nga ñàkk xorom baaxul ci doomu aadama doy waar la Taysiirul Asiir day defar ku nay te nay dafa bokk ci suñ borom gën a bañ ca Taysiir day defar ku nay Taysiirul Asiir day defar ku munta utiliser am xelam boo dee jàng Taysiirul Asiir day fexe ba sam xel mel ni mu war a mel nga mën ko utiliser woo Taysiirul Asiir yi mu boole mu bëri ndax day def ci nit aw fit xam naa sëñ Moussa moom ci loolu ci Taysiir bi la jëlee fitam mi xam naa ni Taysiir day def ci doomu aadama aw fit te aw fit dafa bokk ci waa kër sëñ Tuubaa ndax suñ maam Cerno sëñ Tuubaa daa waxoon ni jikkoy maanaam jëmmi nit la yor waaye jikkoy malaaka la yor ba nga ko yónnee ca gouverneur ca Ndar aw fit a tax maam Cerno réussir kon aw fit dafa bokk ci ak njulite Abu Bakrin ak dëggu moo ko yóbbu ci li mu nekk waaye Omar ibnu Faruq lan moo ko yóbbu ci li mu ne tàqale dëgg ak lu dul dëgg juróom-ñaari fan ci ginnaaw rek weeru koor wi fukki fan ak juróom-ñaar ci lañ ko doon màggal muy Badar lan moo tax ñuy dund lislaam ba pare nanguwunoo julli ci mbooloo wala ñuy noddu nit ñi di leen dégg mu ñëw wax Bilaal ne ko noddal ca kaw te génn noddee ci biti ñëpp di la dégg ngay wax hayya ala salaa hayya ala falaa ku génn ma rek yor jël taxaw waaye booba ñoom ñëpp xam nañ ne ku génn moom Seydina Omar dinay rey moom ñoom nee nan Seydina Omar dafa amu fit te dafa ñime te ci ñoom la bokkoon li gën a doy waar avant muy ñëw ci Rasulullah daa dem ba ci bokkam mu toog ci seen biir ni leen man la Omar xam